julli te sërmal ci sangu mbindéef yi tax mu sàkk nu di yeesal sunu njébbal ak sunu yaakaar ak sunu kóolute ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaan yàlla nañ ko yàlla dolli gërëmal di ko ñaanal buntu yoon yi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin di ñaanal al Cheikh Sidil Muxtaar al xalifatul am li tariqatil muridiya yàlla na yàlla wattu ko dolli ko wér dolli ko fay yàggal ba naal yépp mu àggale ko ngi am mbégte lool ci nuyu si daayira bii di daayira bu Baltimore di fedd di suñu kóllëre ak ñoom di ko jaare ci sama mag ju baax ji Seydina Ousmane Ndiaye mu Sëriñ Fàllu sama kóllëre bi may door a dugg si dëkk bi ci moom mii laa jaare nuyule mag ñu baax ñi ñëpp ku mel ni sëñ Baye Fall Seck ku mel ni sëñ Baara Ndaw ku mel ni Sëriñ Biram ma xamanteeg waa dëkk bi yëpp di ziyaare soxnaam su baax see soxna Faala ak ku mel ni soxna Awa Sëy ndax dëkk bi moom dama fi am ay soppe ay kóllëre moo tax ren li muy xat-xat ñun dinañ fi teew lu gàtt-gàtt ziyaare si daayira bi fedd li kóllëre gi nu yàlla boole ñu ngi nuyu képp ko fi teew di nuyu sunu sang yu baax yi Sëriñ Mamor nu ngi lay ziyaara bu baax di la jox wàccuwaay bi la yàlla jox di ñaan yàlla yàggal sa taxawaay ndax yow bokk nga ci sëtu Sëñ Tuubaa yi nga xam ni boo lëgee sëñ bi dina la pookare wu ndax li tax ma wax ko mooy diir bi nga nekk fii yàgg fi taxul nga fàtte li la fal mooy Sëriñ Mamor Jaara borom Saam nga defal ko fi bis bu mag at mu jot ay atan gi ngay koy def ca Washington DC àdduna bépp di daje gële di delloo ci ka nga xam ni mooy magi mag yàlla na yàgg Mbàkke te yàlla dimbali la ci wér dooli sa tawféex mu ngi siyaar sëñ Seex Mbàkke tam bu baax ci teggin yi ak dal gi ak njàng mu neex mi fi yëkkati di nuyu Sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi mu baax mii nga xam ni yoonu mul yépp koy pookare woo ci xam-xamam bu rafet te am fasaaxa waaye ci tegginam ak dalam ak bëggam sëñ Fall yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay di nuyu kilifa yépp rek bàyyiwuñu kenn di leen ziyaare di leen jox wàccuwaay bi leen yàlla jox sëñ Abdoulaye Seck mii ñu ngi koy nuyu bu baax président bu daayira bu Washington DC di nit ku baax moom tamit ñu ngi koy nuyu ak mboolem ñu jóge ci daayira Washington bi xam naa kàddu yi mën naa bañ a gudd sax ndax kàddu yi nuyoo lay doon rek ubbil Sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi su ko defee mu wéyale ndax bisu barkelu la mu barkelu ci ay kàddu yu jëm suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñi nga xam ne lu nu am moom la lu nu mel moom la ndax moom de bu fi jaarul woon diine ji du féete fenn ci noonu kenn du ci jariñu Sëriñ Ahmadu Jaw Paxam bu baax ma radiyallahu anhu dafa wax ni wa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaau saxsan fil amakini maasiya bi sëriñ bii ñëw fekkoon na diine islaam ñu rey ko ba mu ñàkk ruu la lislaam ñàkkoon sëriñ bi nangu ko ci loxol noon bi teg ko ci yoon wi yàlla bëgg ba ñépp di ci jariñ loolu mënuñu koo fay sëriñ bi mu dimbali nu tamit ñun deru nit ku ñuul ndax xam ngeen ni mësuñu cee bokk ñun waaw fi mu ne benn tarixa bu juddoo Sénégal te feeña foofa amul ci jàmbur yi rek lañ jéggaan danoo consommé rek ci li ci bitti waaye local amul woon Sëriñ Tuubaa tax ñu mën a consommé ñun deru nit ku ñuul tarixa bu ñuy tudd te lépp di yenantu bi lépp di islam bu set wicc ñépp mën koo présenté ci àdduna bi loolu sëriñ benn ko defal moo tax Sëriñ Abdourahmane Mbàkke mu baax mii ci Daarul Muxti mu sëñ Abdul Quddus wala may ca diwaanam ba dafa wax ni hubbul xadimi ala suudaani muftaradun is xarara sooda min riqil mudilina neena bëgg Sëriñ Tuubaa farata la ci ñëpp waaye ci nit ku ñuul la wa gën a ware ndax moom mooy ki nu libéré ci loxol nasaraan bi loolu kon war nañ ci sant yàlla tawféex boobu nu yàlla defal boole noog Sëriñ Tuubaa sëriñ bi tamit waxal boppam ni def gi ma yanant bi def may moox gi satam may kiimaanu yanant bi mu ni loolu sax na feeñ ci àdduna may kiimaanu yanant bi mu ni képp koo xam ni dëppoowut ak lii ma wax nag danga dajeeg mbeewte ab xëyta nii mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiq ni ya laaqa ma taxa dañ boobaa nee na yow yanant bi def nga ma may sa kiimaan ci diine ji di diine islam kon ñun bu nu yàlla defalee tawféexu nuy taalibey Sëriñ Tuubaa sunu xol di yëg Sëriñ Tuubaa ñuy jooyee Sëriñ Tuubaa di wàllee Sëriñ Tuubaa ndam lu rëy loolu rek moo waral daayira bi
waral liggéey bii ci Amérique waral nu toog di ko waxtaane ñu war cee gën a farlu nag bu baax a baax te jàpp ndax wax naa ni bu dee jutt bu rëy ñi la ko ëppoon raamal nañu sëriñ Touba maam Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci sëriñ bi néegu géej ak néegu daroobe ci la bokk fii mooy meenam fii mooy gen ci ñaari néeg yi gën a rëy ci Sénégal ci la bokkoon bi muy ñëw ci sëñ bi jàng na ba lu doomi soxna yi xam-xam na bi muy ñëw ci sëriñ bi am na wërsëgu àdduna ak àll waaye lépp la joggi teg ko fee jàngale ak taalibe sëriñ Mawlaaye Buso radiyallahu anhu dafa woy Cheikh Ibra Fall wax ni xat baaya a sayqa xidaman xaadiman lahu fatinan yabgi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa nee na maam Cheikh Ibra Fall mooy jëmm ji njëkk a jaayanteeg Cheikhul Khadim booba àdduna xewagul waaye moo ko daan liggéeyal moo defoon ko yeewu moo defoon ko sàkku ngërëmu sëñ Touba ba am ngërëmu sëñ Touba kon Cheikh Ibra Fall lépp am na ko waaye danoo jàngale taalibe bi mooy jariñ ci biir kër gi sëriñ Daaru Asan Njaay bi muy ñëw fu góoru yàlla toll dem na ba sëriñ Touba gis ko muy ñëw ci jataay sëriñ bi ni kële di ñëw de ku ñu wax ni sab taalibe boo gaawalul sa doxit mu raw la ci yàlla duñ kooka mag la te la muy gëm-gëm yàlla ak la muy mën a taxaw guddi keroog ba ko soxna Faat Ja Ture Mbàkke taawu sëriñ Touba ba mu yoroon ni ko bu la sëñ Touba tere woon julli nooy def loolu la laaj sëñ Daaru Asan sëñ Daaru Asan ne ko li may bëgg julleeg yàlla bu ma sëriñ Touba tere woon julli dama yem ci bàyyi julli kese waaye damay bàyyi waale xool penk ba sama dund di jeex dootuma xool penk su ma fa réerlee dara doomu aadama ma koy xool waaye dootuma xool penk ñooñu xam nañu sëñ Touba sëriñ Adama Gueye bi muy jaayanteeg sëriñ Touba toll na fu góoru yàlla lay toll waaye bi sëriñ Touba wootee ca Mbàkke Kajoor moo njëkk a jaayante di premier taalibe bi sëñ Touba awalu man baayaani Adama Gueye la sëñ Touba wax ki njëkk a jaayanteeg man mooy sëriñ Adama Gueye xabroom mu nga ca Mbàkke Kajoor mu ànd ak sëriñ bi ci njaal biin nangu ni ko yow la yàlla jox jamono sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ looloo ko dal li tax sëñ Touba defal ko leeturu ngërëm jazaaka yaa kulli Ibrahima mawlaaka joojee loolu Pastef ak ko may sëñ bi toog na ci lal sëñ Ibrahima Sarr Njaañ toog ci suuf sëñ bi ni ko ñëwal ci lal bi ñu bokk waaw loolu de moom sama xel xalaatu ko ma bokk ak yow lal sëñ bi ni ko kon sa xel ñàkk naa xalaat lu yàlla digle yàllaa wax nga ñëw ci lal ni ko waxee mu ko bakkat man ngaa ñëw ñu bokk lal bi maag yow sa Pastef may na la toog ci sama lal bi te kooka taalibe Serigne Touba la Serigne Massamba Diop Sam moo njëkk a wax sëñ bi dootoo jëfandikoo gopp maay bay sama sas bayal la saw sas bokk nag sëriñ bi ay af diir lal bis la tëdd ci lal bi ak sëñ bi fajar jot sëñ bi woo maam Cerno ni ko jàngal alxuraan maam Cernoy jàng ba mu yàgg sëñ bi ni ko waaw góor Cerno noonu ngay jàngi alxuraan noonu la ko yàlla bindee ca lawhul mahfuus mu nga ne leen ma jàkkaarloo mu ni ñokket ni ko Mbàkke tuub naa at yi nu bokkoon lal doo nawle kenn bis ni ki tey def naa la sama yaakaar sëriñ Daam Abdourahman Lo ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam looloo ko dal bëgg tut dara sëriñ Touba rek la xooloon ni ko dann xam ngeen ni li sëñ bi indi ci àdduna kenn mësu ko indi loo xam ni say rakk dan lay nangul say mag nangul la say wéejur nangul la say nijaay nangul loolu nag mbirum yàlla keppa maam Mor Jaara borom Saam mii di maamam téeméeri rakkaa la daan naafila bis bu jot 100 rakka yoo xam ni ñaari 100 rakka yi alxuraan la koy naafila ba mu jeex alxuraan ba mu jeex doore koo baqara ba keroog muy egg naas yi mu def ko ci 100 rakka par 24 heures loolu la daan naafile moom maamam te lu waay di am ci yoon yi moo la ko njëkkaam ndax bi sëñ bi liggéey Minanul Baaxil Xadiim ñëw nañu jox ko xasida gi mu daal ni lii lan la ñu ko sëñ Tuubaa ko taalif mu tari ko fi mu taxaw ñu wax ko sëñ Tuubaa mu ni yéen kay la loolu jaaxal waaye maam Mor Jaara borom Saam lu ma xam-xam na ko maa ngi moom duñu réeroo kooku magi mag lañ koy wax dem na ba sëñ bi ni ko boo mënta bañ a ñëw sama kër te yaa waroon a toog ma fekk si la soo ñëwee dañ la defaral mbaar ma fekk si la ci mbaar bi ngir warumaal la ci mag gi ma mag daa lañ toog ñoom ñaar sëñ bi ni ko toogal ci kaw toog bi mu ne ko duma ci toog sëñ bi ni ko duma ci toog ba ñu wàcc toog ci suuf bàyyi toog bi noonu la ko sëñ Touba wormaale woon sëriñ Touba nee na li ma defal maam Mor Jaara borom Saam defaluma ko kenn ci sama yoon bàgg ngi ni ko lu tax Mbàkke mu ni ndax bi may ñëw ci àdduna
ni ma sama àllaaxira leere ni la ma sama adduna leere gis naa néegi nday yépp maa tànn Maam Mor Jaara bokk ak moom néegu nday kooku mooy maamam defe naa li sëñ bi woote bu fekkoon du yàlla kese yanantu bi lu ëpp ay at sëñ Tuubaa mel noonu ci yàlla te koy raamal te sëriñ Tuubaa nee na ñaar laa xam ñaar dugg nañu ci seen biir bàmmeel te tooñuñu yàlla tooñuñu seen morom muy sëñ Mbàkke Kajoor sama baay bu baax boobee sëñ Ibra Mbàkke ak sëriñ Maam Mor Jaara borom saam ñaar ñi ñoo dugg ci bàmmeel tooñuñu yàlla tooñuñu jaamu yàlla te kooka sëriñ Tuubaa la gëm ma wax ni li fi sëriñ bi indi kenn mësu ko indi sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang nijaay la ci sëñ bi moom kër dëkk ñang nga ca Tuubaa ba ko sëriñ bi gaaralee yoonu murit ni ko jébbulul dane ko lu tax may jébbulu bu fekkee ak mbokk sa nijaay la bu fekkee xam-xam fii ba Màkka nanguma ko ma raw bu dee jaamu yàlla ci suuf laay toog dégg booy déyanteeg malaaka yi lan moo tax may jébbulu sëñ bi ne ko Ahmadou Fa Jama Ñang toog ci suuf di dégg déeyaale malaaka yi fexe ba àgg fa ñuy déeyaale yi moo ko bu doole jébbulu ma yóbbu la foofu waaye booba njàng la gëm julli jot sëñ bi jiital ko julli ni ko demal jiite mu taxaw sëñ bi rocc ko ba mu set wicc mën ta jàng faatihatul kitab maa bëgg nu xam ne ci sëñ Tuubaa lii maye mooy pas-pas ak jëm mu taxaw mën ta jàng faatiha mu daal di ñëw sukk ne ko li nga dindi ci man yow rek nga ko man jox naa la sama bopp sëriñ bi ne ko léegi ndax dama lay delloo la nga xamoon feccalil la ko wala dama lay yulli ba nga set ma duyal la sama bopp mu ne ko yulli ma ba ma set wicc nga duy ma sa duy bopp bu ñu la yaakaar sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang Alaaji Mbàkke Buso waxuma Sénégal Sénégal sax waxuma ko waaye naar yi ñoo yéemu ci Alaaji Mbàkke Buso am na naar bu ko wax ni ko ila sayyidin xallaahu rabbul wara tifla wa xallaahu bil aadaabi ajmaia kuhla wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaarun wa badrun fi samaa'il ula yajla imaamil huda bahril ulumi allazi doyi bi Mbàkke Buso mamduuhi baynal wara kulla naar yi sax dee na jaaxal sëñ Moussa Ka nee na xafat na bid'a rafaana sunna nasab na fardan sukkoon na janna su Bamba doon naatu mu def man wuutu ngir moo ko topp ba mën kaa wuutu moo di fexlul maa di dootul am mu daari woon te sëñ Tuubaa la raamal te Seydi Alaaji Maalik ca Tiwaawan nee na man day sëriñ Tuubaa tegtal bi ma amee ni kenn la mooy Alaaji Mbàkke Buso laa xam nu jàngandoo mu yéem ma lool ci yàlla yéem ma ci ragal yàlla yéem ma ci xam-xam ma gis ko muy raamal sëriñ Tuubaa moo ma tegtal ni sëñ Tuubaa kenn la kooku la nu yàlla booleel nu war a nag doxinu maam Cheikh Ibra Fall ndax moom kat mu suta kooj sëñ Tuubaa ak dara benn bëgg la am bëgg na ko sëñ Tuubaa yenn gët la am xool na ko sëñ Tuubaa sëriñ bi dafa wax ni lanay menn xel ñu ne ko menn xel mooy ku benn bët ba patt sëñ bi ni bu ñaari pattee nag ñu ni teg mu ni laaj ma menn xel ñu ne ko luy menn xel mu ne Ibrahima Fall xelam mës ta génn sama jëm sëriñ bi jël na loxoom teg ko ci tisi bu ko naar yi joxoon ci gànnaar muy mayluus sëñ bi ni lii ku demoon ci jaba ñaata lañ koy war a xaymaa lu muy jar mag ñi di joxe njëg mu ni Ibrahima Fall mu ne ko li ma ci jaaxal mooy sa loxo yi ko laal bi ko sa loxo yi laalagul sañ naa ko wutal njëg waaye sa loxo yi Mbàkke lu mu laal moo gën ci àdduna kenn mënatu koo jël sëriñ bi wargaloo na ko bis mu xellee loxo càmmoñam di jox sëñ bi delloo ko ne ko du ma jëfandikoo càmmoñ mu ne ko xam naa ko waaye yow loxo yépp la war a liggéeyal Mbàkke sëriñ bi xëyee na Cees nuyu Tafsir Ahmad Baro Njégéen ca Cees nitu yàlla bu mag la woon ci tarixatu Tijaan yi sëñ Tuubaa ni ko yàlla xamal na ma ci yow ni koo jullee mu dem aljana maam Cheikh Ibra Fall gontu ñëw ni ko doom kaay nga jullee ma indi juróom-ñaari mètre bégal tëdd ci Cees kaay nga jullee ma mu ne ko nu ma lay jullee te faatu go maam Cheikh Ibra Fall ni ko sëñ Bamba waxul ko faatu koo jullee la wax tëdd naa doom kaay jullee gëma ngoog sëriñ bi rëddina ni ko jéggi rëdd wi fekk ma ci biir dem sawara kuñ ko wax nga toog mu jéggi rëdd wi sëñ bi génn ne ko Ibrahima Fall ndax déggoo li ma wax mu ne ko dégg naa ko waaye xëy na ñi jéggiwul rëdd wi dañ laa ragalee sawara man ragaluma sawara bëgguma àjjana yow laa bëgg foo nekk ma fekk la sëriñ bi tëju na lu yàgg génn ak kaasu warga ni rasulullaah ma ko jox barkelu leen ci mag ñi di bëgg a toj kaas bi ngir barkelu ci kaas bi yanant bi naane ba mu jox ko maam Cheikh Ibra Fall mu ni ko jëyi ni ko jox ko ñi nga xam ne bu ñu jotoon ci rasulullaah bàyyi la doy nga ma àdduna ak laaxira ci yow laa yem nanu jël woowu melo
melo woowu mooy melaw taali bi murid saadix jël sa lépp jox ko sëñ Tuubaa góorgóorlu ci nangoo liggéey te bañ di yàq te góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax kat ñii ma tudd boobu ba léegi amu ci kenn ku nekkul jaamukatu yàlla amul ci ñoom boo jaamoo yàlla boo mokkalee alxuraan boo bëree xam-xam lépp def ko moye rek pour soppi ko sëñ Tuubaa gi sëñ Bay Jaxate dani alhamdulillahi ndeem doon naa murit bu dëggal luy dal ku ànd ak sëriñ Tuubaa ëllëg na ma dal képp ku gis ki ma gis ba noppi seeti keneen demal ma dem ba ma fii rek ka dal sama xel ak dund moo ma ci doy suul dëttu moo ma ci doy bisub wi ñante ba Tuubaa rek ka dal sama xel ni la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul màkkaa ki faasa ki xaaj fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey ay xotta des fépp yow mi Bàmba yaa di nga ñaay lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bëgge nun sarax nu làqu nu yaa gën ay nijaay gën i baay yaa ëpp julli bu baax ak wird ëpp tasab gën fopp koor ak acak dem jàkka yaay sunu waay waa ji mooy kooku di sëriñ Tuubaa sëriñ bi bu nu ko gëmul rek wala ñu wax ci lu warul ci nun la waaye foo ko présenté te yow mi koy présenté nga tege ci li yàlla bëgg ak yarantu beeg lim la digal yow exemple ngay doon dañ lay toog man Makkatal Mukarrama taxaw naa fa di jàng xasida ak sëñ Tuubaa gi ñuy wax masrabu saafi fii makhi Mustafa al Kaafi nga koy wax ca kaw nag ndeke benn naar diglootul ku yàlla bind man lay dégg damaa jikki rek dégg ko mu ni ma udnu minni yaa aqi mi man haazal qawl kaay nga jige ma ko wax ji wax ma ne ko haazal qawl laqad jaana min mawlana cheikh al qadim mu ne laqad sami'tu ismu yawmun fi umri kaana rajulu lazi min ifriqiya min as-sudan min Zenepa ma ne ko naam jaa min Zenepa kaana yuhibbu llaha jiddan wa kaana yaxdimu lil maahi daiman mu xool ma a jàppal ko sëñ bi ba mu yàgg naar bi yuux ni ma wallahi wa tallahi maa sami'tu qattu fi usnaya misla haza rajul fi mahabbati ila nabi sallallahu alayhi wa sallam dégg guma ci sama ñaari nopp kenn ko mel ni jëmm ji ngay tudd ci sopp rasulullah sëñ bi koo ko présenté ma na ko fii ci Dakar laa Sénégal cathédrale bi gën a rëy 18 heures daa jot taalibe bu sàggane ni man dem di tuur ndox daa di càpp ci miiru cathédrale bi di fa tuur ndox loolu doy waar la taalibe bu murit la sàggana ko dal mel ni man dem ci cathédrale bu Dakar bi càpp ci cathédrale bi di tuur ndox ndeke labbe baa ngi sëpp di ko xool mu tuur ndox ba àggal mu ne ko héey mu sikki mu ne ko li nga def rafet na yow waa ji rus ni ko déedéet rafetul de mu ne ko fii du toilette ba nga fii tuur ndox fii comme seen jàkka ci nun est-ce que di nga dem seen jàkka nga tuur fa ndox mu ne ko déedéet mu ne ko bu nu fontoo dindil lii waaye taalibe bi yaru sëgg nar koo ana ki loxoom labbe bi ne ko bul ko laal sa loxo saw sobe la mu ne yàkki xool ko mu ne ko demal wuti ndox nga xëpp ko ci kaw mu jëndi mbuusu ndox sotti ci kaw fi mu gaanuwaayoo bëgg koo tonni mu ni ko matatu la tonni comme laal nga ci ndox baax na xëpp ci suuf su bees te bu ëllëgee bu mu la dalaat ndax fii nu ñor ñun mu xëpp ci ndox xëpp ci suuf ni ñokket bay dem labbe bi ni ko bu ëllëgee bu mu la dal mu gestu ni ko dootuma dal rus naa torop ndax yarew ñu ma nii labbe bi siggi ree ni ko xanaa murit nga labbe bi ni ko xanaa murit nga mu ree ni ko waaw murit laa mu ne ko ndax xam ngeen sëñ Tuubaa moo tax nañ def attention ci labbe yi yëf yi fu ko neex la ko yàlla denc sëñ Mbàkke baax Mbàkke amoon naa loolu Mbàkke jërëjëf xanaa murit nga taalibe bi ni ko murit laa labbe bi reetaan ni ko ndax xam ngeen sëñ Tuubaa lu mu doon mu ne ko sëñ Tuubaa moom kenn xamu ko dañ koo gëm rek mu ne ko waaye nun am na luñ ci xam labbe bee koy wax de ni ko dégg nga wolof taalibe bi ni ko dégg naa wolof mu ne ko ndax ci baatu wolof mas ngaa dégg baatu tëj fa taalibe bi ni ko tëj fa moom mas naa ko dégg ci mag ñi mooy ni jinax di def jinax yenn saa yi mu gas fenn ba nga jàpp ni mooy portam mu daw fa sori génne fa loolu la ñuy wax tëj fa labbe bi reetaan ni ko xam nga li ma wax yanantu bi alayhi salaatu wasalaam bi ngeen gëm
le prophète Muhammad dafa gase Médine fële Sénégal ngeen réere ko mooy tëj fa yanant koo koy Serigne Touba lu la rawoon ci yanant bi bala rawee ci Serigne Touba ñàkk nga yanant loolu laa bëgg def ko suñu bopp naar ba dani Serigne Touba manil mu rabbi bi ma rabba rasulu bihi harfan bi harfin wa ma fil jili sharwaka amul ku ma sa ñëw yare ni yanant bi yare desalu ci dara ku dul Cheikhul Khadim sëñ Ibrahima Diop al-Mash'ari jël xalimaam wax ju mel noonu ani manil murabbi bi ma rabbal laminu bihi sala alayhi lazi min fawqu najaahu siwal xadimi lazi tammat wirasatuhu hatta ala fawqa hamil xalqi na'lahu nee na kan moo yarewaat ne yanant bi yare woon kan moo defarewaat ne yanant bi defare woon ku dul yow Serigne Touba mi nga xam ni jël nga sa ñaari dàll teg ko ci kaw nitu yàlla yépp Serigne Touba amul nawle Baye Mbaye Seck am nañu ko fi xam xëy na jàngkatub xaadar bu mag la woon day jàng ci yoonu xaadariya di takk ay ndomba daa mas a jàng ba tëdd guddi aljuma sëñ Touba feeñu ko ni ko fekk ma Touba nga ziyaare si ñëwal Touba ziyaare si ma dëgg mu yeewu tiit ni man xaadar bi lu may war a wuti Touba demul mu toog ba guddi aljuma mu tëddaat sëñ bi feeñuwaat ko ni ko lu tax demoo Touba jox sama ndigal mu jaxasoo nag bàyyi ba ca ëllëg sa mu dem seeti Serigne Makhtar Seck moo nekkoon xalifa Serigne Cheikh Deecalaw Seck bu Nguraan mu ñëw toog ci jataay bi ni ko Seck am na lu ma jaaxal de booloo mépp a ngi toog mu ne ko lu la jaaxal mu ne ko Serigne bu mag boobu ci Touba moo may feeñu natt naa ko ñaari guddi àjjuma damay feeñu ni mën naa dem dëkkam siyaare sëñ Makhtar Seck ni ko yaakaar na sax looy xaar doo daw bu yàgg siyaare mu ne ko bañoon a génn ndigal rek ndax yow laa yaakaar te mënu ma dem te tàgguuma la mu ne ko demal nga wujji ko comme woo nga wujji man ñii toog sama wowoon ma wujji ni ko xam nga nu ma demee nitu yàlla yi ñuy coow mu ne ko déedéet mu ne ko yàlla nit yi mu sàkk yépp ñuy nitu yàlla dañoo mel ni dañoo nekk ci benn ngunu mel ni ay bëy nee na sëñ Touba di gëléem ci seen kaw benn waaye ni ñokket ne ko bu dee gëléem mbaa du leen gaañ mu ne ko daa lawet leen fàdd waaye bu ko neexoon fàdd mindeef yépp te yàlla du ko laaj sëñ Bamba su ko neexoon fàdd mindeef yépp te yàlla du ko laaj defe naa ñi raamal Serigne Touba doy na ci ñun tegtal ñi ko raamal ñii ñuy tudd dégg nga ko léegi ñu wax la maam sëñ ma Bànji Njaay mii maamam xool leen ni mu meloon xanaa xamoo ni sëñ Moussa Ka waayam kii sëñ ma Bànji Njaay la jaare ba sëñ Touba jot ci waaw boobu sëñ Moussa Ka daa njëkk a bind wooy Serigne Touba ni kana mën a fexe ba sëñ Touba teg ci ba sëñ ma Bànji Njaay ni ko mën naa ko moo jël way yóbbul ko sëñ Touba sëñ bi xool ko ni ko way lii mu ne ko Moussa Afsa Seck ko way noonu lañu ko daan wooyee ndax Moussa Alima Gueye daan ci kër gi Moussa Afsa Seck la yaayam tudd sëñ Moussa Ka sëñ Touba ni wóol leen ma Moussa Afsa mu ñëw mu ne ko yaa doon woy lii mu ne ko waaw mu ne ko woyloo ma la dama daan liggéeyloo sëñ Moussa Ka delluwaat ci liggéey bi toog ba jëmmi jamono li koy dikkalaat ko mu woyaat sëñ Touba sëñ bi yëgaat woy bi woo ko mu ñëw mu ne ko dama daan liggéeyloo mu ne ñokket jàkkaarloog sëñ Touba ne ko yaa ngi tagg Rasulaay bàyyi woo du ma la bàyyee tagg yow laa yaakaar sëñ Touba ni gëdëm xëcc ci loxo sëñ Moussa Ka taf ko ci dërëm ni ko dinaa la dimbali dinaa la dimbali xam ko tafee ba mu neex ko dani ko loo gis ci man mu ne ko gis naa pinc mu yaatu waxane ne fa mu ne ko sama waxane nga yaa def samay wax danaa def sama làmmeñ nga wax ak jàmm waaye nag damaa bëgg man yanant bi di ko tagg ci làmmeñ bi mu nàmp ngir ay mbokkam xam ko comme man nga bëgg tagg ma ci làmmeñ bi ma nàmp ngir samay mbokk xam moo tax muy woy ci Wolof wax na ci wenn woy ni bu yombal xiyaamee ba arab pookare waxam danaa wax Serigne Touba lu tax arab wedam téere Wolof ak bu bi yaaram ak wax yépp a yem lu jug ngir rasulullaay baatin ba sa xorom moo tax complexe bu mu ñu ci dal man xaw ma léegi télé xamatuma ci rajo foofu laa toll na wéetuk Serigne Touba rusutu na ko fu yàlla bind ndax mag ñi rusuñu woon koo wax sëñ Touba bindal na ko boppam keroog ba Serigne Moussa Ka bindee sëñ Moussa Ka ku baax la day boole mbokk gi bis mu jëlee waayam rek dendale sëñ bi te lim ci dendale jublu ci jarat daa bëggoon a rafetal mbokk gi ba mu ne Maodo di Bamba Bamba di Maodo ku leen di féewale xamoo looy wirde ngir mati Mbàkke maam maaram mooy nday Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam sëñ Mbay Jaxate daawal ba di koy gën ni ko Bamba du Maodo Maodo du Bamba ku leen di gam-gamle di moo maa yomba Moussa Ka xanaa yow yëroo jawartu ba léegi dégg li mbir mi wax nga far gàntu sëñ Moussa Ka wël ba di kër gi ni ko daa doon woyaan de xam naa Maodo
xami moroomam Bamba mooy fam sëñ bi ci niveau bi mu nekk nañ ko fa teg suñ ko defee noppalu parce que yàllaa ko ber ni mu beroo boo gisee ñëpp ma di dox doxinu maam Cheikh Ibra Fall dafa ber sëriñ bi teg ko ci melo woo xam ni dara safu ko lu dul sëñ Touba bu na amee melo woo jariñu adduna jariñu àllaaxira xam nga ñun ñi fi toog ñëpp ku ne bëgg naa tudde doom sëñ Touba am de lu tax maam Cheikh Ibra Fall tudde ko doom ma ni ñun ñëpp bëgg nañoo tudde doom sëñ Touba lu tax maam Cheikh Ibra Fall tudde ko doom biñ ko laajee dañ damay war maal sëñ Bamba ndax doom ku ko jur da nga koy yilif te rus naa jël sama doom naan ko Xaadim kaay ma yónni la ndax su ma ko yónnee day mel ni maa ngi yónni sëñ Touba nii la ko war maal daal di jël doom tudde ko magi Sëriñ Touba mooy Maam Mor Jaara borom saam magi mag moom la tudde sëñ Mbàkke Fall li waral turu Mbàkke Fall gi dafa am gàllaaj goo xam ni Mbàkke yee ko daan takk ñu bokk ci kër sëñ Touba bi maam Cheikh Ibra Fall tuddee doomam Maam Mor Jaara borom saam mu bindal ko gàllaaj takkal ko ko maam Cheikh Ibra Fall gis ko bis ni ko lii lu mu doon mu ni ko sama turandoo ma ko takkal Maam Mor Jaara borom saam maam Cheikh Ibra Fall ni ko doom yeewu nga di am nga gàllaaj bu mag ñi sa mënta am comme am nga gàllaaj yu Mbàkke yi kon nañ lay wooye Mbàkke Fall loolu moo di tur wi waaye Maam Mor Jaara borom saam lañ ko tudde waaye maam Cheikh Ibra Fall tuddewul doom sëñ Touba ngir war ma juri jooju mu jox sëñ Touba faaw nu tollaat foofu faaw nu góorgóorluwaat ci sunu diine góorgóorluwaat ci am jàng góorgóorluwaat ci liggéeyal sëñ Touba nekk ay taalib bi bëggante te yàlla tax xam ni fii tamit dañu fee ñëw ngir wut si te it sëñ Touba waxoon nag ji jamono te temps yi li xew ci internet bi bari na lool coow yi bari na histoire gi bari xëccoo daraja yi bari te du ci dara sëñ Touba rek kay sëriñ fekk xamuñu loolu duñ dem sëñ bi rek kay sëriñ nañ leen góorgóorluwaat jox lépp sëñ Touba ndax fii rek la nekk mag ñi nekkoon jox lépp sëñ Touba bañ a wut benn cër fas yéene nekk taalibe sëñ Touba sëriñ Fallou kat ni mu toll bu ne jaay naa sama njureel man Fall jënde ko taalibe su ma fayee njëg li ma delloo ko du ma doom ju bëgg a doon baayam nañ may dégg ci kër sëñ Touba rek du ma dara waaye sëñ Touba rek lii la wax ñëpp di ko dégg kon nan dox ci boobu melo sëñ Touba noonu na dinaa fi jële ñett dinaa dem waaye maa ngi yóbbaale dinaa fi bàyyi ñett la waaye ñett yi ma fi bàyyi ñett a ko fiy jële ñett xew ñett jafe ñett bari sëñ Touba noonu na dinaa dem dinaa leen bàyyeeg ñett waaye ñett yi ma leen di bàyyi ñett a ko fiy jële su boobaa ñett dina xew ñett jafe ñett wuutu leen mais daa leen fi bàyyi liimaan ngëm yàlla daa leen fi bàyyi lislaam diine ji daa leen fi bàyyi ihsaan rafetal waaye su boobaa ñett a ko fiy jële liimaan lu ko fiy jële mu ni bëgg alal xaalis dong nga fiy jële imaan ngëm yàlla lislaam lu ko fiy jële tubaab bi lihsaan lu ko fiy jële jigéen ñi su boobaa ñett dina bari ñett të liggéeyukaay yi dina bari am te ticci ku ne jàmbat téere yi dina bari dëgg te ticci ku ne naan maa yor dëgg jigéen ñi dinañ fi bari lool sëy te ticci ku ne naan divorcé na daal ni su boobaa ñett dina jafee tee gis rakk ju gën magam dootoo ko teg bët ren moo gën daaw dootoo ko teg bët doom jee gën baayam dootoo ko teg bët su ngeen eggee ca jooju jamono nag dégg naa leen juróom na ngeen noppi bu wax ji bari na ngeen jekki toog seen kër di dox farata na ngeen jaamu yàlla na ngeen liggéey lu ngeen am na ngeen ko doy dox lii waxi sëñ Touba am na ku ñëw ni ko damaa ñàkk nday ñàkk bàyyi ñàkk nijaay sëñ bi ni ko loo ci bëggoon mu ni ko nga dimbali ma ndax ñàkk naa ñett yi bëggoon a toog sa kër def la bàyyi def la nday def la nijaay sëñ bi ni ko soo jógee na nga jël jaamu yàlla def ko sa bàyyi jëlal liggéey def ko sa nday jëlal doylu def ko sa nijaay tey ñëw di ma ziyaare si lépp a ngi ci lii bu ñu ko defee ñun ñëpp jariñ te rafetal suñuy jikko nangoo jaamu yàlla di waxante aw yiiw di laabirante di dimbalante te jëmmi yàlla tax yàlla nu yàlla defal tawfiix yàlla nu dolli sutura yàlla yàggal seen daayira bii te ngeen fa leen ci ngërëmu sëñ Touba nu ngi sant sëñ Abdou Lahad bi ni waxtaan la ñëw léegi di nit ku baax moom it ñu ngi koy dund léegi di nit ku baax lu fi xew rek dina taxaw taxawaay bu rafet li ma gën a neex fu nekkee Sénégal lu xew dina def intervention dimbali taalibe yi waaw yàlla yàggal taxawaayam ñu koy siyaar bu baax yooyu fii ñëw nag indi naa fii cassette yoo xam ni benn $10 lay wecc ko buñ doon jaay nag leneen danañ ko jënd
waaye $10 daal laay jaayee sama cassette gii ku ci bëgg na ci am benn $10 xëy na sax $10 cher na ci yéen waaw xëy na bari na waaye nag jàppale la rek lay firi kon ku ngeen jënd ko rek waru fee des waaw ndax ña nekk ca àllarbay ñooñee wala seen yooyee ñu nekk dañuy taxaw di jaay seen yëf ay millions ñu koy jënd te caaxaan te lii loo ko dégloo lu gàtt gàtt dégg ci sëñ Tuubaa nee na wala sëñ Fàllu nee na kon ma bëgg ñëpp jël ko daal mu mat sëkk am na yu ma desee sax yóbbu ko waaye lii rek laa di woon bëgg mu jeex tànk yàlla na yàlla faj aajo yi guddal fan yàggal taxawaay bi ñu ngi jéggalu bu baax sëñ bi sëriñ Alaaji nga àggale ñu ne ci des lépp jërëjëf Njaay ba jërëjëf jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri kàddu yi am na solo lool tegtale na lool te bari na njëriñ itam yal na yàlla fay la barkeel say jéego yooyu itam amiin jërëjëf sëñ Ablaye bi yegsi na moom la sëñ Ablaye doon tudd léegi moom mooy kilifa daayira Baltimore mooy kilifa daayira Baltimore waaw su ko defee sëñ bii di président bi sëñ Ablaye mooy kilifa daayira Baltimore waaw dëgg la kon sëñ Ablaye yegsi na waaw damay jël kàddu ci turam laa xam su ko defee kon ñu déglu sëñ Alaaji Njaay Seex Ndindi mu ubbi moom itam sànni ay kàddu ni ma ko waxe woon Baltimore jël seen wàll ñoom itam ñi ngi taatan ci moom di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp bismillah sëñ Alaaji bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñu tàddi ñëw leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mboolem li ñu yaakaar suñu jotaay yi ba tax ñu bàyyi suñu yitte yépp ñu daje fi yàlla na ci yàlla defal lu kawe suñu yaakaar ya ci barke Sëriñ Tuuba ñoo ngi jël nuyoo Sëriñ Mamor bu matale bu sell bu jottale bi nga xam ne tudd na mboolem ñi fi kilifa dale ko Sëriñ Cheikh jaar ci góor ñi fi nekk ñépp jaare ci soxna jàll ci jigéen ñi fi nekk ñëpp dañ koy àbb nuyoo bu matale boobu rek joxaat ko mboolem ñi fi teew ñëpp di beral nuyoo sëñ Abdoulaye Diop Bichri mi nga xam ne moom moo daaneel kàddu léegi ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne doon na ko waxtaane jëm ci gën ñoo namputal ak gën ñoo xërloo ak gën ñoo bëggloo suñu sang bii di Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu muy kàddu yu jotale yu am solo yoo xam ne leeral na ci màndarga yu bari yoo xam ne day màndargaal lenn ci Sëriñ Tuubaa doon radiyallaahu anhu aku ñàkk nawleem aku ñàkk moroomam tudd ci ay mag ñu bari ñoo xam ne lu jiitu ñu ñëw ci sëñ bi nawoon nañ leen ci lépp jël misaal ku mel ne sëriñ Mut Jaw Paxa sëriñ Mbàkke Buso joxe ci misaal ci mat gi ñu doon ak li ñu mate teewul ñu ñëwee sëñ bi rek xam nañ kan mooy sëriñ bi danaa ko faral di joxe misaal ci sëriñ Mouhamadul Amin Diop ak dagan yi wala bokk sëriñ Mouhamadul Amin Gay jëmooy sëriñ Mouhamadul Amin Gay jëmooy bi mu ñëwee siyaara si ku baax ki radiyallahu anhu nga xam ne dafa ñëwoon ngir siyaara si rek bi mu ñëwee gis lu ko jommal lu naan lu fukk bëtam mu doog a dem nag ne day waaj nag ngir ñëw nag joxe boppam jaayante si ak sëriñ bi nee nañ jëmmooy gépp dañoo taxaw di ko laaj looy wuti ak foo jëm sa xam-xam bi sa wilaaya gi sa ragal yàlla gi sa yu dul jeex lépp lu ñu nawi nit ku baax mu gànnaayu ci lu baree bari ñu di ko wax ne ko kon ku yor lii foo jëm looy wuti
nenañ ba ku nekk waxee la ngay wax ba noppi mbooloo ma mu dénk leen na leen li ngeen di wax lépp day muy xéewali yàlla ak cëram yu ma jox nangul naa ko yàlla nangu naa ko bu baax it maa ngi ko ci sant waaye day li ngeen di wax di ko naw day mi ngi mel ni ki ku yor kaasu ndox maru xundooñ mar wu tar nga bañ mu jeex ndax xamoo foo jëlee di ndox nga di ko sirantal di góox tuut partout nee na boo li ngeen may nawee noonu la mel ni kaasu ndox boobu la mel kon nag bu ma gisee ku yor géej ne ma sotti ci ñu boole sotti ci rek laay mën a def kon ñoom xamul nañ dimension ban la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon nekkoon des kay moom mooy léegi ñun nag waxtaan yu mel nii bu ko sëñ Abdoulahi waxtaanee ba noppi ba xol yépp tooy ñu war a laaj suñu bopp laaj nag léegi ñun nag ñun nag laaj la bu mat di laaj ndax kat jàmbaar ju mel noonu vitesse bi muy daw ci yoonu yàlla ku bëgg ne yaa ngi moom a ànd ah warutoo noppal war nga xam ne am nga problème képp ku ne Serigne Touba mooy sab Serigne war nga xam ne yow am nga problème lool am nga aw sas wu rëy am nga loo war a def lu rëy war ngaa ràññi ko ci lépp ni ku baax ki ràññi koo ci lépp ba tax mu ne woon man Ahmadou Mbacké musuma def lu rusloo sama taalibe kon ngal la waaye sama taalibe na fexe ba mu def lu may rusloo ku ne ci ñu nit mooy seet ba xam mboolem lu Serigne Touba diggee ci ay neex-neex yu wér la yu am la mboolem lu mu wax ci ab taalibeem aljanna ju neex aljanna ju rafet xéewal yu rëy lu wér a wér la waaye liy jafe-jafe bi mooy ku nekk dangaa war a xool sa bopp ba xam ndax mat nga sëriñ bi ab taalibe wala déet ndax ab taalibe wala déet sëriñ Mouhamadul Amin Diop ak Dagana yi moom ma tuddoon sànq waxoon na ko bis daa toog ak fere yi ba ci yàgg mu ne leen man day musumaa gis fu sëriñ Touba bind lu neex waxe lu neex ñu ne ko bari na lool de mu ne wax leen ma ci wenn bayit bu ngeen ci teewlu ñu wax ko ne ko sëriñ bi de nee na kullu muridin bi yaluudu yasaadu fa innahu min al ada mubaadu bépp murid boo xam ne aju na ci man day texe na ci lépp lu koy lorit sori na ko ne ko xanaa wii de neex na sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ah bayit wii de neex na lool waaye ci yi ma gën a tiit loola bokk ndax li sëriñ bi wax yittewoo naa ko lool te ba fii ma toog xam ba xam murid bi sëñ bi soxla moom laa war a def kon li war a nekk yitte yi ab taalibe dëgg-dëgg bokk na ci bu ñu waxee sëñ bi ba mu teg ko fee nag mu jël ko nag jël xool ci boppam nag moom ba xam nag dëgg-dëgg fan la nekk ci ndigal yi sëñ bi fan la nekk ci bëgg-bëgg sëñ bi fan la nekk ci moytu sëñ bi ndax kat lu ko mooy mbett mën nañoo dal yàlla ñu ci yàlla musal mbett mën nañoo dal yàlla ñu ci yàlla musal ndax nee na woon ki xëy jëm penku te dëpp nga xëy jëm sow te dëpp boo ne yéenay bokk fu ngeen di añee yaa ngi nax sa bopp ku ne ci ñun nag mën naa xoolal boppam bal insaanu ala nafsi basira boo wéetee bu la nit ñi wax naan la yaa baax yaa àgg yaay taalibe yaay murit saadex yaay yu dul jeex yooyu bu la ci nit ñi wax boo wéetee yaag sa bopp da nga xam ba xam ndax dëgg la wala déet dañuy faral di wax ne nag jamono gi dañoo toll jamono joo xam ne la xakim ba waxoon ci lañ toll mooy nit dana nekk ci lu dul noona ba noppi nit ñi jorte ko ak mbaax di ko wax mbaax googa waxtu wu nekk mujj mu ne amaana nit ñi wax ne dëgg xam naa sax far ku baax laa te fekk na moom xam na ne baaxul kon ku nekk ci ñun ne xool foofu boppam bu baax a baax am nañ sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne am na cër ci yàlla bu kenn nattablewul waaye bokk na ci li mat a xool mooy la mu waxoon nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridam muabbada maa ngi leen di yee yéen taalibe yi ne leen lii ngeen di yéen ci man mayu yàlla gi xéewal yeeg daraja yu kawe yii ay ba ma ci daataan jot ay li ma daj ala kaddin bada lii coono yi ma daj doog koo am day war ngeen ko bàyyi xel moo tax may wax ne booy jàngat Serigne Touba rek cay jàngat may yeeg zahir si te doo jàngat dund gu metti gu naqari Serigne Touba musta am bis bu neex musta am weer wu neex musta am at mu neex musta am waxtu wu neex ca loolu ma des ci jël ay bind yu rëy yu bari Serigne Touba bi mu sañcee Touba 1887 ñu teg ci ñaata at juróom-ñetteelu at ba 1895
ci la ko tubaab yi génne 1895 boobu ñu ko génne ba 1927 bi mu del si waate dëkk si waatu Touba ca mbokk yi kan ci ñun mooy koo xam ne bu tabaxoon këram ba dara du si lu may sanc ñu ne ko fa dañ ñit yóbbu fañ ko nekkal doon sax fu neex la ci misaal dama koy faral di joxe misaal ñu nekk fii Amérique bàyyi seen i ndey bàyyi seen i bàyyi ci réew ma lu seen i dund neex fii ak lu ñu am freedom liberté fii du tee nag ñuy yëg ne famille manqué na leen njaboot manqué na leen fu ñu toll seen xel ngay Sénégal waaw ana kon Serigne Touba bi nga xam ne ci loxoy noonu la nekkoon guddi ak bëccëg ñuy jug ay fitna ci moom guddi ak bëccëg pexe yu bon di jóge ci moom guddi ak bëccëg lépp luñ jàpp ne bu ñu ko defee bakkanam faatu mu def ko ñu def ko daj lu nekk ci yoonu Gabon woowu daj ci métti yu nekk coono yu nekk Galwaa moo nett ni nee na godd yi ko fi daan mat godd yi nga xam ne sëñ mën loo dagana nee na bi mu ñëwee di seet si ku baax ki bañ ko joxañee fa mu nekk nee na dafa yaakaaroon ak ëkk la nee na bi mu jubee sëñ bi godd yi naaw ci la doo ko xam ne nit la ngir niñ ko same woon sëñ bañ ko jëbala nee na toog na njaareem ndax sëñ Tuubaa jógee na Gabon ba ñëw ba dem gànnaar jóge gànnaar ba ñëw Ceyeen jóge Ceyeen ba ñëw njaareem toog di nett lim godd yooya niñ ko daan matte ne leen de maa ngi leen di xamal ne ba fii ma toog maa ngi yëg mettitu mat-mat yi ba fii ma toog at yu toll noonu mu ne maa ngi yëg mettitu mat-mat yi kon ay nattu ak i tiis ci la amee lim am boo jàngatee ba mu jugee Gabon ñëw agsi damay wax ne Gabon ji moo dàq Gabon li muy metti juróom-ñetti at yaag boo ko jàngatee taxleel ko maanaam analyse ko dëgg ci analyse bu xóot dangay gis ne moo dàq yoonu gànnaar bi ndax lan mooy yoonu Gabon wi gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Daarul Quddus ànd ak ahlu badri mu xemme ma bokk ca ñooñee yonent bi tëralal ko sart ya ca bokkoon ca dëkk bi da koy génn bokkoon ca sëñ bu soobee day nelaw ndax saa bu ñaanee yàlla fànq ko nattu bi ak si moom kon bi sëñ bu soo bi mu demee jugee Touba dem Mbàkke Baari Jolof génn na dëkk bi kaaraange yi dañ sëñ bu soobee nelaw mu del si jaale ko doo ko delluwaat xam ne kon jekk na ngir natt bi ñëw xam nga kon waajal na ba jekk kon loolu li muy metti ak li Gabon sori la mu fay wéet tuuraange fa lool nee na am na bis boo xam ne ñaari sénégalais yoo xam ne dañ doon waxante seen biir ay bor yu ñu doon fayante ki wax bëgguñ tubaab yi xam ko ñuy wax wolof nee na dégguñ wolof bu baax waaye damaa wéttali ko ba mel ne maa ngi Sénégal dam na gëj a dégg rek ku wax baat wolof xoola kon tuuraange gu métte noonu lay métti li ma jàpp ne mooy tane mooy xoola bi mu ñibbisee ba jaar Daaru Salaam ba maam Cheikh Anta ganale ko ngan gu rëy googu ba mu demaat nag Daarul Mannaan nag fas yéenee sanc nag waajal kër yi defaraat kees yi ba jekk ndeysaan nga xam ne war a toog yónni maam Cheikh Rafal ay lal mu dem Ndar di jëndi lal ya ndeke lal ya mooy doon naat provocation bi ñu gis lal ya yaakaar ne ay fital yi muy bëgg a fitale jihaad la nga xam ne kon waajtaay bu njëkk ba génnoon nañ ngir gàttandu ji natt bi bii nag moom dafa installé ngir toog ñu jël si waat kon naa dem analyse ko ci analyse métti diggante mag mbaaxaan woo gi mu ko doon woo mu jóge dara maanaam di ko wuy si ci wetu Kayel nga xam ne sëñ ànd ak sëñ bi warul oto duñ ne la oto la war nga gis ne sëñ Moussa waxoon warulu fas warul gileem day tànk ba mu dajee noonu yi waxul kenn waxu xam ne booba sëñ bi da doon dox boo jàng dundam googu boo ko jàngee da nga xam kii nan nga koy téye bi gànnaar gi noppee ñu installé ko Ceyeen ca métti Ceyeen wa nga xam ne da ngay dox lu war a mat ñaar fukki kilomètre ak lu topp doo ko gis ndox xam ne loolu lañ jublu woon ngir kenn bañ ko faa fekk far mu dem ñaari keesam ya Daaru Rahman ak Daarul Quddus far sayaane di ball ba alhamdulilah mu amul di nekk ay tooli dër ñu jële ko fa ne nañ ko yóbbu réew taax ndax ñi ko topp ñëpp ay kaw lañ xëy na njaaree moom bu ñu ko fa yóbboo ca taax ya nit ñooñu ñoom benn ñu moderne nañ caaxaan du leen këf nitam ñu dof ñii dañoo gisagul àdduna bu ñu gisee àdduna dañ ko bàyyi dem wuti àdduna dafay njaareem may gën a nga wax ne njaareem di lu metti lu tiis diggante njaareem ak Touba doxub lu matul waxtu la ci oto nga xam ne li xale yi naan boo sëpp jaleñee yegg boo xalangoo àgg fa boo sëpp jaleñee weesu ko maanaam ci misaal lu jege la ñu téye ko fa nag fukki at ak juróom-ñaar yoo xam ne maanaam demul Touba
benn yoon la jugee la namm Touba ba xoolal mënatu ko mu jugee Njaareem jëm si Touba pour Mbàkke lañ ko dabee keroog waññiwaat ko ay mbokk yi xoolal kooku dund gu metti gu tiis googu gu metti gu tiis gu woñ sa gu naqare googu ku ko sëb sëriñ dund diraasa ko taxlil ko ci wet googu dana baax ba tax nga xam ne lim lay wax nga téye ko ba nga xam ne kon ay caaxaan ànd ak sëriñ Touba radiyallahu anhu li am mooy li ñuy wax mboolem lu mu diggee ci àjjana am na mais kan moo ko moom ñu bari si ñun seytaane damay faral di wax ne danañu nax danañ la am murit nga ne ko waaw mooy la yow am murit nga ginnaaw am murit nga ah murit moom xam nga moom ñaata nit la yóbbu aljana la ñuy wax waaye yow moom sax dem àjjana leer na nga d'accord mooy la waa ginnaaw yow sax dem àjjana leer na waaye jaamu yàlla yii ngi nekk di kër yi ko sonn sëñ bi loo ciy def ginnaaw àjjana nga jëm mu ne moo la wax nga dëgg de daal di tàmbali woyofal jaamu yàlla mooy la xam nga sawara moom doo fa jaar doo ko jege mu ne ko waaw am murit moom texe lay def waaw mooy la kon mooy yàlla yu neex yi nga fi bàyyi te ci laal nag yooyu du la wàññi dara ngay bàyyi jaamu yàlla ya nekk ca mooy yàlla ya di gën a sori Sëñ Tuubaa loo gën a négliger jaamu yàlla gën a sori Sëñ Tuubaa loo gën a nekk ci mooy yàlla gën a sori Sëñ Tuubaa ndax xam nga Sëñ Tuubaa moom mooy yàlla du ko jege fenn négliger jaamu yàlla du ko jege fenn am si nga daan bay peex day wax lu am solo wax ibaada bu am solo la mooy ku sa maam julli ci géej gi faatu waxtu waru la wax ju rëy la joo xam ne mën si ci bind ay téere ku sa maam julli ci géej gi faatu waxtu waru la loolu kon dañ koy xool ñu nit xool ci mujjug jamonoom daana wax sëriñ Malick Ndiaye ne ko Malick yéeneel ma waxal ma fere yi ne leen te bul gàttal lu ci yéene bi da nga dem ba ca jaba maanaam ba ca marché ba waxal fere yi ne leen def la la neex wax la la neex yow man xëyaam nga am la la neex amul fii fi man Ahmadou Mbacké ku xam fa mu am nag mën na ko faa wuti waaye ndax ñaaneewu ma leen ko waaye man amu ko def la la neex wax la la neex yow man xëyaam nga am la la neex amul fii fi man Ahmadou Mbacké ku xam fa mu am nag mën na ko faa wuti ndax ñaaneewu ñi sëñ Ahmad Diop sëñ Abdoulahi Diop Bichri dañ waxtaane sànq mag ñooñu ñu tuddoon ñooñu lañ war a drasé seen dund ku nekk ci ñun roy leen ndax ñoom day keppaaroo woon ak sëñ bi di ko gis guddi ak bëccëg téewul nañ daan rawante ci jaamu yàlla day wax ne ak jaamu yàlla ak baax ak jikko murit bi bu fekku doon alxuraan tagg ko fekku doon yow hadis bi wax ci dara maanaam gis ni ko sëñ Tuubaa fonke woon képp war naa tax bu jàpp nga xam ne yoon wii la ñuy ànde ak Serigne Touba mooy logique maanaam nit ki dama koy wax naa ko démb xam nga barki démb mënoo ne sa soxna dama laa bëgg ca saa boo bu geesoo lex bii nga pes geesoo lex bii nga pes naan ko mbëggeel gee tax may pes xam nga ne boobaa au contraire loolu mënu si ko naan bëgg day am ay mandarga innal muhibba liman yuhibbu muti'u bu bëgg Serigne Touba radiyallahu anhu day am ay mandarga mooy jéem a xeeñtu yoonam jéem a mel lu melokaanam lu ko mooy nag yàlla ñu ci Yàlla musal li am mooy gratte-ciel bu nekkoon fii tey di 120e étage bu sab sëriñ nekkee ca 120e étage ba nga nekk ci suuf di forto su est-ce que sama sëriñ a kawe ca jéemoo yéeg da ngay yàgg ci suuf mu yàgg ci kaw rek da ngeen di sooy rek il faut ñu jéem a yéeg mooy il faut ñu jéem a am ay jikko ak i melokaan jéem a roy Cheikhuna sunu sang ba Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu loolu mooy tax dëgg-dëgg ñu mën a raw ñu bàyyi ci xel baax a baax sëriñ bi mi ngi ma doon dénkaanaloo ci sànq bi ma koy laaj xëy na tomb buñ jàpp ne buñ koy waxtaanal mu am solo mu soññee ci wàllu responsabilité njaboot gi rawat na jàngal leen ak yar leen responsabilité njaboot gi rawat na jàngal leen ak yar leen am murit da ngay dégg ñenn ñi naan yoon wi du yoonu xam-xam waxi seytaane la Sëriñ Tuubaa nekkul ci téere waxi seytaane la day wax ne même bu nekku doon ci ay téere ñun ni mu bëgg ñu mel ni def na ko ci téere même bu nekku doon ci téere te léeg-léeg ñi ngay dégg ñuy wax loolu dañ koy tegtaloo naan xafistu ma siina an dafatiri fala takun an qimati bi fatiri naan loolu tegtalewul ne sëñ bi doole nekkul ci téere day tegtale ne sëñ bi nee na wattu naa mokkal naa ba mokkal lu nekkul ci diggante ay fekk ba mokkal lu nekk moom nekkul lu nekkul ci diggante ay fekk ittaqullah wa yuallimukumullah yàlla moo ne boo ragalee yàlla ragal yàlla dana la jàngal moo lay xamal boppam sens bi ngay am xam-xam bi ngeen am yàlla la koy xamal boppam benn naa gànnaar laajoon na ko Sëriñ Tuubaa ne ko maa maana ittaqullah wa yuallimukumullah Sëriñ Tuubaa ne ko ittaqullah ba mu yàgg ba wa yuallimukumullah mu ne kon sësalowuñ ñu ko déedéet sësalowuñ kon dañ cay nekk sax ca wa yuallimukumullah kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekk waaye ni mu bëgg ñu mel ni moom def na ko ci téere kon yoon wi buñ ne du yoonu xam-xam léegi tege mooy sëriñ bi moo ne woon digal naa leen yéen murit yi mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man di ay góor ak i jigéen digal naa leen na ngeen xam lu seen diine ba mu wér ngeen jéem koo jëfe
man nag li ciy sama wàll danaa ko def mooy warlul naa leen bindal leen ay téere yoo xam ne lay doon dox sama diggante yéen muy téere yoo xam ne bu ngeen bëggee xam ne bu ngeen ko jàngee xam seen i farat tasawudu zixaat tasawudu shubban al jawharu nafis maxaaliqul niiraan munawwiru sudur munayyinu sudur masaalikul jinaan mawaahibul quddus téere yooyu di ay téere yoo xam ne bëgg na ni mu bëgg nit ki def mi ngi soññee ci téere yooyu ci xam-xam nit ki daf soññ ci xam-xam mbokk yi dangay faral di wax ne booy wax ci xam-xam ñu bari dañuy jàpp ne man mag laa ay bu ma delluwaatoon nekk gone danaa jéem a jàng da nga koy dégg lu baree bari fekk dama naan boo dellu woon nekk gone da nga jàng diine ngay wax waaye bi nga nekkee mag moom yaa ngi nekk magum jëmm foo toll di gëstoo ko jàng day wax ne portable bu bees képp boo xam ne mi ngi doog a génn koo ci am bala ngaa am jàmm maîtrise option yi fii la ñuy photo fii la ñuy enregistré son fii la ñuy defee nangam fii la ñuy defee nangam da nga koy jàng pour maîtriser ko foo toll yaa ngi ci kon nag noonu ñuy defee nag sonne suñu adduna noonu la ñu war a sonne suñu wàllu diine kenn du ko négligé kenn du ko sàggane loolu war téef na wuñu sëriñ bu dul dara dama wax ne bu dul dara sëriñ Tuubaa ñu ko digal radiyallahu anhu téere bu njëkk bi desoon saxaar boo ñu demee ma nga naan yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xafdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa dangay faral di wax xale yi ko en tant que ak sëñ daara di jàngalekat dama koy wax xale yi ne leen day mel ne da ngeen a dugg am mbedd solu ca ku baax ki radiyallahu anhu doxee leen gannaaw ne yéen ndaw ñi yaa ayyuha sibyaan yéen ndaw ñi ñu ne ko sëñ bi loo ñu doyee mooy li mu leen doyee mooy lu adduna rëb-rëb lu mu soppi lu mu yàqu-yàqu lu mu jaxasoo yéen ñii sama ñoñ laa tastaxilu anil huda bu leen am soxla ci lu ak njub bu leen am soxla ci lu ak njub lan moo tax baatu njub alors huda la jëfandikoo importance bi baat boobu am moo tax al huda nañu bàyyi xel ne ba ñu tooñee yàlla sunu maam aadama ak xawaa tooñ ko ci aljana dañ dëkkoon yàlla di ñuy pine adduna ku yaakaar ne ak noos naa ko bànneem déedéet ab kaso la bu ñu yàlla tëj ña nga nekkoon aljanna neexaay gi kenn xamul lu mel aljanna amul luñ koy tëkkaleel ci adduna ci ak neexaay nañu ko borom bi subhanahu wa taala waxe ci ba muy misaal ci wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabun fi jannati naim thulat min al awalina wa qalilun min al axirin ala sururi mawduna muttakiina alayha mutaqabilin yatuufu alayhim wildaanu muqalladun bi akwaabin wa abaariq wa kaasin min main la yusaddauna anha wala yansafuun wa faakahatin ma yataxayyarun wa lahmi tayrin ma yashtahuun wa huurun hiinun ka amsaali lu'lu'il maknuun nee na ko gees mën a jazaan bimaa kaanu ya'maluun xam ne kon misaal la ko nekk dem ba naan la xale ya lay booy lay doxal ay service sax boo leen gisee wurusu ngalam nga leen teg or pire ida raaytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura wa ida raayta thamma raayta na'iiman wa mulkan kabiira kon yàlla mel na ko nekk aljana moomu nag fa lañ dëkkoon ñun waaye yàlla dane woon yaa aadama uskun anta wa zawjuka janna wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wa laa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa mina zaalimiin lu yàgg-yàgg garab gi rek mooy exception yi lu neex mën nañu ko nekk aadama yaa xawa ñu dër bopp doomu aadama li muy bañ mooy bul def nangam mën naa def nag sëñ Blaat waxoon na ko radiyallaahu anhu ne woon na mu ne taalibe yi daal jaaxal nañu loo leen digal ñu def ko waaye loo leen tereen ñu def ko loo leen digal ñu def ko waaye loo leen tereen ñu def ko noonu la mel fi ne bu kër gi bu ñu amoon benn kër nii téeméeri porte nekk bi 99 yëpp ñu ubbi ko mu ubbeeku am benn buy tëj ne bu fi kenn jaar booba lay mooy fees ne yee dañ koy bàyyi yii yëpp dañ koy bàyyi nit noonu la mel nit dafa def noonu la mel moo tax bi ko yàlla ne bu leen lekk ci garab gi aadama ak xawaa fexe nañ ba ñam ca garab bi exception amee rek seytaane mi nga xam ne mooy mbër ma yàlla ne ko woon inna seytaane lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan seytaane mi siinum noonu la de te leen ko jàppe am noonu daal di leen waxaat ne fa laa yuxrijannakum minal janna lu yàgg-yàgg mu leen génn àddina seytaane ba mu ñëwee lu mu leen ko misaale mooy ni ñi lay tegtale nii rek yenn yi da leen koo tegtal ci message yu doy waar hal adullukum ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa mu ndax dama leen tegtal garab goo xam ne bu ngeen ko lekkee dootu leen dee dootu leen wopp dootu leen sonn dootu leen xiif dootu leen mar yàlla pouvoir bi mu am muy yàllaa gi ci garab goo secret bi ci garab googu la nekk bu ngeen ko lekkee yéen ak yàllaa yam day bañ ngeen yem ci moo tax ak wóor gu dul jeex lekk ca wàcc fii ci àdduna bi ñu wàccee ci àdduna nag yàlla nag ne ku bëgg a dellusiwaat aljanna wenn yoon dong moo am muy wax alhuda ak njub sëñ bi wax ca Mawaahibul Quddus ne tallahi laysa yanfahu shaxsu gada inda xululi ramsihi xayral huda giñ naa ci yàlla sama borom sëñ Tuubaa lu mu wax bu ko giñ woon ñu gëm ko waaye mu ne giñ naa ci yàlla ñoo bind ne kuñ teg ci buntu bàmmeel loo yaakaar naa la jëriñ lu dul ak njub ga nga doon def yàgg na sa bopp njub googu nag la sëñ Tuubaa wax jox importance ba tax muqaddimatu tasawwuf indi na ko ñetti yoon laa tastaxilu an al huda ila hudahu qaida ila al huda saraax waxtal ci bari ñetti yoon ak li muy gàtt-gàtt muqaddima bi mu ne kon li ma leen doy mooy lu àdduna rëb-rëb bu leen am soxla lu ci ak njub
njub moomu nag ginnaaw mooy yoon wi nit ki war a jaar ngir dellu aljanna ñu ne kon de bëgg nañ ko mbàcc ginnaaw mooy tax a dem aljanna bëgg nañ ko mu ne bëgg ngeen a jub ñu ne waaw bëgg ngeen a jub mu ne ko ne wa bil ulumi shaqiqu jàng jub moom des ko lam des ko taroon faw da nga koy jàng kenn ci ñun koo xam ne da nga nangu lenn lu nit ku nekk spécialiste nga nangu ko amul nga nangu ko jaxeet bi amul boo koy faral di jox misaal boo ñëwoon ci docteur bi mu ne ah yow de sa xam naa sa biir bii daa jara daa aajo opéré man nag du ma spécialiste ci wàllu opéré xanaa nag waaye xam naa faaw ma jéem tey ñu ne ko jéggal ma daa nangu man lenn doo ñawloo kurut ab téyër doo fekk ab maçon bu takk lépp mu sa ñaw mu yëre nga ne ko nag tey dama la ñawloo fekk téyër ba bu tiim nga naan ko tey yow laa soxla sama tabax bi déedéet kon noonu la mbir mi am mbir bu nekk daa am lu laaj mbirum diine it nag kon loolu la laaj dañ koy gëstu dañ koy jàng foofu daa ci di parenthèse bu ndaw ci ñun mbokk jàngalekat yi dama koy faral di wax léeg-léeg mag dégg waxtaan yu mel nii jox gis Sëñ Tuubaa li ñu joxoon importance jàng mu ñëw ne la ne kon damaa bëgg a xam lu sama diine nga daal ne ko wutal kaye ak bic mu daal di wut kaye ak bic nga bëgg mu feri ij ji bëgg koo jàngal ak arab yi bu dee mag moo xam ne sëñ bi bu ñaa ko dépense Sénégal ba jeex na mu bala fi waaw lu yëngu rek mu bala fi ndax mag mënul yan ni kon da ngaa war a fexe ba jël méthode bu Sëñ Tuubaa bi bu accès ci yow bul jaar ak moom ci arab yi mën naa xam diineem te du jàng dara ci arab mën naa dégg wolof wala séeréer wala tukulóor nga jàngal ko ci dama koy faral jox misaal du ma ko jox misaal ci misaal nga ne ko faratay julli day fukki farataay juróom la bu fi jógee woon képp xam ne fukki farataay juróom mooy faratay julli du téeméer du fanweer du ñaar du juróom it mu xam ne fukk ak juróom la xam-xam la boo na ko woon naa la ko xaajee ñetti xaaj yéene ji ngay yéene sa xol farata la kàbbar bi ngay kàbbar armal muy kàbbar bu njëkk bi farata la taxaw bi ngay taxaw boo koy def farata la jàng faatiha farata la taxaw bi ngay taxaw jàng faatiha farata la mu am juróom mu tàmbali koo wax ci wolof yéene farata la kàbbar armal farata la taxawaay kàbbar armal farata la jàng faatiha farata la taxawaay jàng faatiha farata la waay lii mu daal di ko yomb nga daal ni ko ñu jàll sëgg ko farata la sigg ko farata la sëgg sujjóot farata la sigg sujjóot farata la toog ci diggante bi farata la waay mu daal di léegi mu xam farata julli dem farata ñu jàpp mu xam ko dem méthode boobu day wax ne dañ koy bàyyi xel nag moom la Sëriñ Tuubaa daan jàngalee radiyallaahu anhu mag ñi daan ñëw ci moom daal di jóge ci mbiri làmb yeeg fu nekk ñu daan ko jógee ñëw bu ñëwee sëñ Haadi Touré daan wax ne rahmatullahi alayhi wa radiyallaahu daan wax ne Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu day képp kum def ci yow ba damay def ci yow ba nag donte xaraf fanaanul sa bopp boo jëfee jëfi borom xam-xam jëfi alim kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci ne kon diine dañ koy jàng boo demee ca tasuudu subaan wala boog ci fii sax dañ fa di wax ne boo dee ndaw ñaara da nga naan bu ma nekkee mag loolu nga dégg nga dégg wala nga bëgg a boole mbir yi bu nee la fastaxilu bil hifzi wa tilaawa jàngal alxuraan fexee la jàng alxuraan jàng ko wa tilaawa di ñaar ñëpp ko bokk ki mokkal alxuraan wa tilaawa jàng ko xaar da ko war a jàng wa tilaawa ki mokkul alxuraan da ko war a jàng bu bëggee jàng ci bëgg raw nag ba ci tëri bu ma jàll si saxaawa jotaay texe di bàyyi ko wàllu ginnaaw bépp jotaay bu la dolli sa diine wala tujaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa aqran abadan tamit muraad Sëriñ Tuubaa nee na képp koo jotaayal jot la dolli ci sa diine dara da dolli ci expérience boo jëriñoo sa adduna war ko ginnaaw pour jotaayal moom donte ab sëriñ la ab sëriñ da laa wax ne nag fa kullu man xayra ilaahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka nee na bépp sëriñ booy toogal ci lu la tegtal yàlla daw ko waxut annahu yudilluka de fi'lu mudaari' dana la réer a déedéet adallaka fi'lu maad la dañu réer na la ba noppi kon la tegtal pour yàlla rek dala sànq kon Cheikhul Khadim fii la ne kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jamono gi kon it ñu baaxee ne kon majaalu saqaawa du ceegi ne rek boo toogee ña ngay jaxasool kese waaye bu dee yaa ngi wax WhatsApp bu dee yaa ngi wax Viber bu dee yaa ngi wax looy réseaux sociaux yi Facebook koo jokkool jataay yooya na nekk jataay yoo xam ne yu rusul kenn gis ko la yoo xam ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon doo ko dagg loolu mooy jataay ba am njariñ mooy jataay bu baax dañ ci bàyyi xel bu baax ndax jaxase gi lii ak lii loolu baaxul Sëriñ Tuubaa joxoon na ci bind bu rëy ca céyéen suñu bañ ne dañoo toog ba ci àgg mu àgg suuf moom Sëriñ Tuubaa daal di jël baaraamam bu tedd ba teg ci suuf dale ndaxam moo si dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ci Saalum ñi bëgg lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticc ndaxam moo si dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ci Saalum ñi bëgg lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticc ba ñetti yoon ne xam nga lu tax ñu leen di bàkk mu ne lu baax dina du ma ànd ak lu bon ne du ma ànd ak lu baax yàlla suñu borom bi leen bind ne man ne du ma leen boole doomu aadama jug moom fa séene jaxasa lu baax lu bon daal ne xam ngeen jaxas lu baax lu bon nu mel ne ñu ko dégg di bàkk mu ne mi ngi mel ne nga am sa nguno barab boo xam ne da nga fay def say puisson say xati wala say ginaar ràbb ko ba mu fatt nee na nga am fa nga duy fa say muusi siiru ay muus ba mu fees del nga kër yi ba amul ginaar dugal ko fa ne da nga ko fay yàpp nee na xam moos boo ubbee muus ne jow wu nga fay fekk nee na muus say lekke ginaar ga noonu la jëf ju bon di lekk jëf ju baax bu leen jaxas lu baax lu bon kon moom leeral na ko moo tax mu ne waji tani bu majaalis shaqaawa bu ne la bàyyi kii faaw ne la jàppal kii
mu ne la walaazimu man laa yasalu aabida li rabbihi ila hudahu hudaa ji ñëwaat ila hudahu qaida maanaam na nga fexe ba yow amal ab xarit sa xaritu Facebook sa xaritu WhatsApp sa xaritu Viber sa xarit lu mu doon na nga fexe ba mu nekk koo xam ne kii la mu ne kan mooy koo xam ne ku baax la ku baax la man laa yasalu aabida li rabbihi koo xam ne li muy wax ak yow jaamu yàlla lay doon li ngeen di jëfandikoo lépp jaamu yàlla lay doon lu baax lay doon nga ne ko lu may jëriñ bu ma ànd ak moom mu ne kooku ila hudahu qaida jub jéema la doon wax ca la jël nga ne ko man day xanaa comme jeune la damaa bëgg a nekk bu ma nekkee bu dee góor laa comme bu ma nekkee paar dinaa tàmbali dem ci jàkka ji bu ma nekkee paar dinaa def nangam wala bu ma nekkee maire doo ko tàmbali def nangam ak nangam mu ne déedéet nag wa kullu man baadara waxta sigari ilal huda saraax waxtal kibari bi nga nekkee ndaw boo góorgóorloo teel a jëm ci lu baax boo nekkee mag da ngay noppi sën nga boo nekkee ndaw sa ndaw gépp nga nekk ko ci ay caaxaan bul yaakaar ne boo nekkee mag da nga jub dana yomb li déedéet transféré wu yombul sànq sa dund gépp ci ay caaxaan ci ndaw nekk mag nag bëgg ne da nga jub ak jafe yombul de yombul comme dañ koy joxe misaal moomu ñuy darbu ci sëriñ daara bi comme ab sëriñ daara laa man toute fierté sëriñ daara bi ne waaj dafa jàng alxuraan ba mokkal jekku alxuraan loolu yàlla dogal mu am doole nag wàlli ci làmb ji nekk mbërum làmb ba daanee fu mu bëreel daan la ba mu yàgg bu sampee ne dem kenn du ko ñëwee daane mu ne man nag naa tuub ginnaaw kenn ñimeetuma naa làmb dinaa tuub dem ubbi daaram nag léegi nee na day baax la ubbi daara yi tàmbali jàkk loxaat ñi ko gemboon muy écrire daal di gis ne kuñ amati ñu daane ko ci ñoo mënoon ci mbër yi seen mbër mënoon ñu ne am ku ne nañ jëliwaat suñu mbër ma ñu ne ko kee nga xam dafa tuub yor daaram di jàngale xanaa da ngaa dof mu ne foral leen dënd yi rek ñu dem ca diw gàll ni ñu ànd for dënd yi diw gàll ni topp ko ñu dem leen ba jub daara ja mu ne tëggal leen ma galeen bi nga xam ne bu yaram masaan tàng moom lañ ko tëggal ñu tëgg galeen bi yaram wa tàmbali ko yee siidu caaxaan nga tàmbalee boy mu naan xale yi ndax li ma dégg du ndënd ay jàng leen amaane lu ndënd fekk si jàng yëg yaram ko yëg waaw gars yi dem ba jege ko ba tolloog moom galeen ba tëye dakk mu daal di jug taxaw di leen xaaj yi leen doon xaaj yi xam nekk bu yëgoon day toog taxaw daal di tàmbali ànd loxo ba ànd ak tànk ba mu naan jaari leen fële ndënd yi ñàkk ngeen fu laa fay jaari leen fële ndënd yi fekkete fay na ba tàngee mu jël di fekk c'est que loolu boo ko ci doon ñun góor ñi mën naa ko joxe misaal képp koo xam ne c'est temps jeunesse bal rek moo nekkoon sa problème football rek moo nekk sa problème fi ne ba léegi bu bal bondee sa wet si siri di da nga yëg ne yaa ngi yëg bal baa ngi bal da wax ne léeg-léeg nga gis ngénte wala céen nga gis benn maire bu màgg nekk ci kër gi naan bu yàgg buñ fi tëgg fekk ba ñu tëgg ni day sooy bopp buñ tëggati doo am lu nga dégg maa nag loo ci doon fekkee na ci doon mooy si caaxaan nit ki la muy tàmmal boppam na nekk lu baax boo xasee tàmmal sa bopp la neen bu si liggéey nelaw it lam tàmmoon bu ko jegee rek mu yewwaat moo tax kon nañu teel tàmmal su bopp loolu kon Sëriñ Tuubaa loolu da koo dénkaane la la ciy sobe nag mooy la mu jiite woon moom mooy boobu la ulumi shaxilu jàng rek mbir moom pour nga xàmmee ko jàng rek kon moo tax mu ne fokk lu man baadara waxta sixaari ilal hudaa sira waxtal kibari boo nekkee ndaw moom boo xasee góorgóorlu ci mbaax foo toll yaa ngi ci mbaax foo toll amoo problème nangam xam nga koo xam ne xale boo xam ne fu mu toll mi ngi jàng xasida di jàng alquran fu mu toll mi ngi jotaay yu baax yi di durus jiite kuréel yi di jàng nga xam ne amul problème la ren amul benn occupation boo ko comparé bu ñu demee ba nekk paa moom xale bi nga xam ne ci danger la daan nekk bu dégg ba ci mu dem ci boîte yi bu ñu bëggee yiwéntelu da nga leen daal di xàmmee xam ne kii day jéem waaye bokku te kii moo tax nit ki day jéem a teel a tàmmal boppam loolu la ci sobe nag dëgg-dëgg moom mooy importance bu muy xam-xam kon Sëriñ Tuubaa wane na xam-xam wet bu nekk boo demee ci suul subar dana yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman araamal fa qaddimu aqaida sunniya mujarradan ma'rifatan wa mirya yéen waxambaane bu ngeen ragalee gàcce dal leen bu ngeen ragalee gàcce dal leen ñu ne mu ne na ngeen fexe ba bala ngeen def dara na ngeen jiital xam-xam bala ngeen def dara na ngeen jiital xam-xam ci jëf kon solos xam-xam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu da koo yitteeloon ko lool soññee ci ba bëgg dee boo demee ca Maxaaliqu Niiraan noonu la waxee wal ya'lamanna kullu dhakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tariq walxaqu badru abdi bi tawxidi walfiqhi an tasawufi majidi muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna fasaari'u bil ilmi ajmaina li wati di jalaali qasidina nga xam ne kon nee na ku bëgg boo jubee aljana ñu ne ubbil la nga la dugal waaye bu ku bañ boo jubee aljana ñu ne la fiiru sa kër na nga fexe ba lii nekk sa mbir na nga am tawxiid bu ital yàlla na nga xam
fiq ni ngay jaamoo yàlla da nga xam tasawuf ni ngay seetlee jaamu yàlla gi teg sa tànk ci alxuraan ak sunna nee na loolooy mbir ma nee na loolu ku ko bëgg nag demal jàng kenn mënu ko taxaw kenn mënu koo làmbatu dañ koy jàng moo tax il faut ñu jéem a góorgóorlu fexe ba xam ni importance bii la Serigne Touba radiyallahu anhu joxoon jàng moom la joxoon xam-xam du choix maanaam jàngal sa njaboot diine du choix de du ceegi ne bu la neexee tànn bu la neexee bàyyi bu la neexee nangam déedéet maanaam mu jàngal ko diine maanaam xàqam la moom xale bi xale dafa am ñeenti xaq ci wayjur ñeenti xaq wala ñett bu njëkk bi mooy ñeenti xaq la ñeent la benn bu njëkk bi mooy na ko tànnal wayjur yow mii wayjur wi bu dee bàyyi tànnalal sa doom ndey tànnal ko ndey ju baax bu dee jigéen tànnalal sa doom baay bu baax tànnalal sa doom baay bu baax xàq la ci moom xale bi loolu obligation la boo xam ne boo ko yoree xale bi xale bu juddu ba noppi la ko neex amu ko ca ci melokaan yow mi ndey ji xam nga xëy na baay bi nga doon tànn ab kenn xamul intérêt yu mu doonoon waaye dara yu baax nekku ca boo boobaa da ngeen ko layoo yaag sa yaag doom ji waaye bu dee safaan ba it safaan ba ñaare bi mooy bu juddoo na ko tudde turu baax turu rafet na ko tudde turu rafet moo tax yéen daan wax lu mel ne tur yi dellu ci yàlla si nga seen Abdul Ahad Abdul Qadir tur yoo xam ne day delloo ci yàlla tur yonent yi Saalih Suaybu katalik waaye tudde tur sa doom tur yoo xam ne bi sa ismul fusuux ji yàlla wax baaxul ba baax ñetteel ba mooy na ko jàngal alquran xaram tudd xaqam la bu ko mënee ñeenteel ba mooy na ko jàngal alquran moo tax am na ku ñëwoon Seydina Omar daal ne ko man de sama doom ji daf may dëngee mënu ma koo digal mu def mënu ko tere mu bàyyi wax lu bare bare ci moom Seydina Omar nar a songu xale bi ne ko yow amirul mu'minin xalifa jullit yi moo tax doom amul àq ci bàyyi mu ne ko axakee mu ne ko lan mooy àqam mu ne ko na ko tànnal ndey mu ne ko sama bàyyi tënn lu ma ndey ju baax sama yaay dëgg la taaru woon na lool waaye ku bon ay jikko la ci laa juddoo mu ne ko ñaareel ba mooy na ko tudde turu rafet mu ne ko man sama bàyyi tuddewu ma turu rafet alxon fasa muy gunóoru mberengaan la ma tudde pour yëpp a ngi mu ne ko ñetteel ba mooy na ko jàngal alxuraan mu ne ko téere bi xam ma ci dara Omar na gees bàyyi bi ne kon bala ngaa lijjanti àq bi la sa doom yoreel lijjanti àq ji nga ko yoreel ndax àq ji mu la yoreel doo ci am problème yomal xëyam àq ji nga ko yoreel nga amee problème waqifuhum innahum mas'ulun kon loolu dañu bàyyi xel ne res du choix waaye jàngal ko ak nu mu mën a jànge noo mën a fexee ba sa doom xam diineem sa responsabilité la wax naa ko barki démb doom hiba la ju ànd ak masuliya maanaam yàlla mooy maye doom ay pexe mayewu ko xam-xam mayewu ko ab juddu mayewu ko alal mayewu ko dara mayewu ko yàlla moo ne yahabu liman yashaa'u inaatha ku ma neex ma may ko ay doom yu jigéen wa yahabu liman yashaa'u dhukura ku ma neex ma may ko ay doom yu góor aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaatha ku ma neex ma boole ko doom yu góor ak doom yu jigéen waaye nag waykan lu ma yashaa'u aqiima ku ma neex nag lu mu faju lu mu ñaan fu mu mën a dugg du am doom si coobari yàlla nekk bu la ko yàlla mayee nag ziina la maanaam ab taar la kii nit kii dolli koo la waaye nag fitna la muy responsabilité lu bu rëy boo xam ne ku ne ci ñun war na ci góorgóorlu bu baax a baax kon loolu ku ne ci ñun ne ci góorgóorlu lu man ci taxaw ci ak njabootam jàng diineem ku ci am xale boo xam ne leer na tey fi ne niveau bi mu am ci anglais amu ko ci arabe livre anglais yaa ngi fi site internet yaa ngi fi télécharge ay logiciels yu jàngale diine mi ngi fi pourquoi pas nga fexe ba occuper téléphone sa xale iPad sa xale tablette say xale il faut lu tax bu nu leen obligé fu ñu toll di xam seen diine du ca indi faaw ñu jàng ba dégg arabe doo ko xam diine déedéet loolu erreur la bu ñu war a rectifier arabe langue bi gën a efficace la pour xam diine waaye nit ki mën naa xam diine te du dégg arabe loolu nañ ci bàyyi xel kon nañu jéem a profité ci foofu xale yi foo leen fekk ñi ngi seen i téléphone ñi ngi seen i tablette ñi ngi seen i nangam ci am nañ niveau ci anglais nañu fexe ba leen télécharger ay logiciels yoo xam ne programme yoo xam ne da leen di jàngal seen diine ca nag jàng gay nga ànd ko ak ñoom te di leen neexal di leen mobile ñu ko waxee sawarloo ci ñu jàng ko ci ñu xam ko ah xam naa ne fii ak weer bu dee xam nga say farata jullee say farata njàpp yëpp ak sa farata sangu maa ngi yoreel $200 jar na ko jarul ko ëpp pourquoi pas xale bi def effort ndax comme xamul moom li xam-xam bi jariñ waaye xam na li ko xaalis bi jariñ nga defal ko loolu loo bëgg mu ne nangam laa bëgg daal yu mel nangam nga ne ko bëgg mu ne fii ak nangam de boo fi mënee xamee nangam ak nangam ma jox la ko ah man di jàng ma sama din suri waaye nañ dem sëñ Cheikh ñu ñett ba xam li nga doon jàng xam na ko dé
sëñ Cheikh ne ko ah tubaarkàlla kii de moom ñun xam na farata yëpp xam na nangam nga neexal ko ci kanamu sëñ Cheikh ñuy def Bamba de nga ne sama doom ji dama koy neexal lan moo tax ñu ko neexal mooy maanaam xam na faratay julli xam na faratay jàpp xam na nangam ak nangam loolu mooy tanmiya ruhiyya maanaam mooy dundal ak ruuxam doomu aadama ñaar moo composé yaram bi ak ruux yi yaram bi moom la ñuy diw moom la ñuy sang moom la ñuy toilette waaye ay sax moo koy mujjee bu sax yi lekkee dara yee jàpp yi ba noppi yax ya suuf lekk ko ruux gi mooy li am solo dëgg-dëgg moo tax damay wax ne ñu bari dañ naan seen doom bu ñuy xuloo seen doom da ngay manqué woo dara xiifoo maroo rafle woo fekk ne yaram bi moo xiifut yaram bi moo marul yaram bi moo raflewut waaye ruux ga dundut lekkut naanul soluwul kon nañu fexe ba ni yaram bi Sëriñ Moutada waxoon na ko radiyallahu anhu da ne woon waaw fexe ngeen ba yéen ñëpp de fexe ngeen ba seen kër yi te sawara boo sànnee almet kër yi du tàkk ndax ay tabax la na ngeen fexe nag ba seen yaram yi te sawara ndax moo gën bind la bu nit ku nekk war di jàng ci xam ne loolu mooy sauver sa doom damay faral di wax ne benn borom xam mag la koy wax ci misaalu tekki ak texe seen nga ñu bari li seen problème mooy sama doom damaa bëgg mu tekki bu jàngul lii du tekki damaa bëgg mu tekki bi ca damay wax ne même yow mi ko wax da nga gis ne dama koy wax móodi lu bari yow baay bi nga xam ne tey yow yaay fayal sa doom yi ñuy jàng yow foo jàngee foo jàngee yow dañ laa jàng jaarale daara yar la defar la nangam ak nangam yow yoon wi nga jaar yow li aju sa dund ngay taxaw xale yi am na ñoo xam ne dëgg la seen jàng ci la ñuy sukkandiku seen xam-xam ci la ñuy sukkandiku waaye boo xoolee móodi yi au niveau international nga natt leen gis nga maanaam ñun néew ñoo ci ay intellectuel ñun néew ñoo ci ñoo xam ne dañoo jàng ba diplômé di jariñoo seenu jàng néew la kon da ngay xam ne kon yow yoon wi nga jaaroon dara nekku ci kon bu sa doom mënut a ñàkk jàng wér gi ci des ngir àdduna ko laaj mixé ko bu mu tardeel diineem dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax tekki am na solo waaye texee gën tekki texe moo gën tekki boo ñëwee ci garage fekk fi benn oto boo xam ne moo rangal li ñuy wax texe benn oto bu ñuy wax alhuda képp moo ko rangal nga geesu nag gis nag ay oto yu bari yoo xam ne ñoo rangal tekki moom loo gis rek nit tekki na ci ñii di bare tekki ñii jaay picc tekki nañ ñii ay technologie la ñuy jàng ñii lu nekk daal nit am na ci métier di ci tekki loolu mooy oto yi rangal tekki waaye texe moom benn oto ko rangal muy alhuda ak njub xanaa kon boo ñëwee kay loo ñàkk xel bala ngaa nekk di xat-xatloo ci oto yu bari yee da nga dagg ci oto bii nga xam ne bu déqee moom bu demee beneen oto rangalu ko benn la fi da nga fay daggal bii sa doom ba noppi doo nga ñëw lijjanti ca bii yi nga xam ne boo oto bu départ rek beneen ñëw kon nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax ci wet googu ñoo ngi jégalu bu baax a baax xëy na ci kàddu yi lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla sëñ bi doon na waxee ñu soññee ci njàngum alxuraan bi ñu soññee ci njàngum alxuraan bi Sëriñ Tuubaa dafa bëggoon alxuraan lool fonkoon alxuraan lool wormaaloon alxuraan lool fonkoon lool ñooñu alxuraan bi daana wax ne ndaw lu mokkal alxuraan man Ahmadou Mbacke xamuma sikkam te bu ma ko kenn wax daana wax ne bu ma tëjoo ba ne kenn mënu maa gis da ngeen xam nitu alxuraan taxul may wax comme alxuraan bu agsi yéen da ngeen ma yëglu ndax sëñu maa tëju alxuraan daana wax ne yowmal xiyaamati akbar ku bañ ma añ wàcc la na nga dal ci sama waari mooy alxuraanul karim koo xam ne nee na koo xam ne yowmal xiyaam bëgg nga lu ma am néewoo bari ñu bokk ko na nga dal ci sama waari mooy alxuraan fonkoon ko lool fonkoon ñu ko mokkaloon joxoon leen ab cër lool tegoon leen fu ne wane ne lu nekk ne ci téere bi la ko amee alquran kitaabuhu saanani an kulli mafsadatin wa kaffa an il ada kama mahadarani anni wa diini wa aadaati bihi salahat bihi unabihu ahli asmi wasati wet bu nekk mu ne alquran ma teral moomu màggal moomu musal ci seytaane moomu musal ci bokkaale kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fiitu biir aadaa wa danba wa shirka nee na yéefar yi tubaab yi ni ñuy bari ay pexe téere bii moo def sama diggante ko fiitu biir aada kon téere boobu nag nañu farataalit njàng ci góorgóorlu ci njàng mi ñuy jàngi ñu bañ koo def njàngum rek formalité wala njàngum xamul ñu koy nu mu mën a tuddee jëlee ci téere ba la nga jëlee ci daara ja ñëw ab ay bis semaine lëpp war ngaa fexe ba mokkal buy bégloo seen daara parce que ñii toog di jàngale di jaayante di def loolu seen doom yi lañ leen mën a fayee bu ñu leen doon jox $1,000,000,000 par jour yi loolu du fay ga lay fay ga mooy xale bi xam li muy jàng alxuraan di dugg ko ndax lan la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha yonent bi nee na kenn nit jubee ci yow moo gën adduna ak li ci biir adduna ak li ci biir moo gën $1,000,000,000 Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ko
alquran yonent bi li muy màgg wala xarfu waaxidu min alqurani afdalu min nabiyina al adnan benn xaraf alquran moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon njaboot gi dañ leen ci soññ te bëggloo leen ko di leen neexal xale bii def effort nañ ko neexal parce que dañ wax njàmbaarkat bu yemoo yaafus njàmbaar dootu gaaw ko wax yàlla ak njàmbaar bu góorgóorlu bu dee moo ko góorgóorlu ñoo yem xale bii góorgóorlu def effort di mokkal amul benn luñ ko distingué ak diggante ma xale bi nga xam ne moom soxlawu téere ba bu ñëwee sànni ko faalewu dara bu dee ñoo yem du am njëriñ ca xale nag xam na ruuxul munaafasa muy fexe ba ñuy jamanteeka rawanteeka neexal ak yooyu da ngeen di fexe ba yooyu di am ndax lan ndax xale yi gën a bëgg alquran bi gën koo jox yitte gën koo jox ab cër ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaamatil akbar bu ñu teewee ca kanam jaam ñi danañ xëcc jant bi ba yuuru doomu aadama yëpp yi bax ku nekk sa yuur di xet say ronkooñ ak saw ñaq danga ci mën a jax ni ngay jaxe ci ak dex di dem ku bëgg a mujj ci tàngoor woowu nee na alquran moo lay keral booba nee na yawmal qiyaamatil akbar day dañ naan ci jàng alquran iqra warqi jàngal ca yéeg na nga doon jàng ci àdduna nga xam ne fa ngay yem mooy aaya da nga mujj a jàng bu dee mokkal nga alquran sañ nga ne man maag yonent bi maag Moussa maag Serigne Touba ay dëkkaloo la ñu doon yomal xeer ci yàlla nee na wa hasuna ulaika rafiqa kon ku bëgg loolu sa doom ku nekk war na ko yéene sa doom faaw ñu góorgóorlu ci ñuy luñ gën a mokkal alquran seeni daraja gën a yéeg yawmal qiyaamatil akbar waaye yan bi sax nee na bépp dënn boo xam ne daray alquran nekku ca mu néeg bu ràpp ñoo yem yàlla ñu ci yàlla musal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu